Carlou D dafa bari kersa Carlou D dafa humble Carlou D dafa c'est-à-dire mën naa wax ni jikkoy waliw la am. dès que nga jàkkaarloo ak moom rek mu taxaw alors da ngay xam ne kii c'est un artiste en devenir. C'est un garçon qui est extrêmement correct, courtois, et cette courtoisie qu'on reconnaît aux grands hommes. dafa yaru am gëm-gëm bari kersa parce que xale boo amee kilifa rek yëpp da lay yomb. Pour parler de Carlou D, c'est simple, hein? C'est parce qu'il a mis la technique au service de l'émotion. Quand je parle de Carlou D, je n'ai pas envie de parler de sa voix. C'est vrai que c'est un grand chanteur. Mais il n'est pas qu'un chanteur, quoi. C'est vraiment un personnage absolument extraordinaire. Le masque de Carlou D sur scène, sa façon de regarder le public, sa façon de regarder le sol. Le gestuel de Carlou D est exceptionnel. boo dee xool musicien complet ci Carlou D. Carlou D ci biir musique am dafa am traditionnel. mu nekk nit koo xamante ni nag ba plan international foo mën a dugg ci àdduna Carlou am na fa cër. C'est un artiste complet, instrumentiste, danseur, chanteur. Carlou boo déggee baatam tu te rends compte que force vocale rek ko wóor. sama xarit kooku yaayam moo ma boole ak moom ak a bëggoon yaayam. sama yaay boy nam naa